sida mbokki taalibe yi mbokki jullit yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di ziyaar bu baax ak a ndokkeel sunu mbokk mi nga xam ne moom lañu fekk si muy sëñ Mamour Hamdi di ko ziyaar ci bis bu am solo bii nga xam ne mooy bisub sëñ Mamour Jaara mu baax ma radiyallahu anhu wa ardaahu waaye di ndokkeel sëñ Isa ci waxtaan wu am solo wi nga xam ne def na ko te leeral lu bare ci diggante sëriñ Mamour Jaara ak sëriñ bu mag bi Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu di jaar ci moom di siyaar sunu mbokk yi ñu dendal yëpp sëñ Murtada Silla sunu mbokk mu baax mi ak sëñ Mahmoudan moom it di sunu mbokk mu baax ak sëñ Xaadim mi nga xam ne mooy lotaabe jataay bi insha allahu taala sëñ Mamour dama waxoon ne naa def taaliq bu gàtt ci waxtaanu sëñ Isaa bi waaye sëñ Isaa bàyyi du mu benn bunt daanaka mën ne bunt yëpp jaar na ca li ma ci seetlu rek mooy sëñ Mamour Jaara moom ku ne xam na ne dafa bokk ci góor yàlla ya bokk ci nit yàlla yi gën a màgg bokk itam ci gaa ñi nga xam ne dañoo dox ci yoonoo ba àgg ca yàlla sëriñ bi nag day jant boo xam ne lépp lu mu dennal rek bu feeñee da lay muur moom loolu moo am ci mbiram ak i bokkam yi waaye Sëriñ Tuubaa suñu borom da ko def mu feeñ ci njaboot goo xam ni ne njabootug wilaaya la ni ko Cheikh Ibrahima Jóob Mashari waxe min usratin qad raqaw turran dura sharafin maa fiihimu gayru sajjaadin wa xammaadi njabootug ndax sëñ Mamour Jaara sëñ Mamour Anta Sali moom sëñ bi ci moom moo seeral ak baniyam wax ne yaa xutba dal jiili waaye dinay wax itam ne mboolem ñi sëriñ bi bokkalit bu ngeen seetloo ay aqtaab lañ wala ñi ci ëpp bokk ñi ci ëpp ay aqtaab lañ moo tax sëñ Mamour Jaara ay ku mat sëkk doyoon sëkk itam waaye itam sëriñ bi mu feeñee ndax sëñ bi dinay wax ne dafa feeñ ci biir ay mbokkam ràññeeku ku ne xam na ne mag ñim feeñ ñooñee boo leen seetantale da nga xam ne ñooña duñ ay nit ñu ndaw ay sëñ Mamour Anta Sali ak alqadima jaxate kalaak cheikh Seydou Daar Samba Tukulóor Ka ak dégg nga Cheikh Ibrahim al Baghdadi moom yi ak sëñ Bousso bi ak mag ñooñu ay nit yàlla lañ yoo xam dañoo dem ba ca àgguwaayu góor yàlla yi yu mat sëkk waaye sëñ bi moom daa feeñ ci seen biir teel a ràññiku ñoom ñëpp ñu nangul ko loolu moo feeñ ci diggam ak sëñ Mamour Jaara sëñ Mamour Jaara itam di jëmm joo xam ne ju mat di fàttaliku la ndax dafa def jëf joo xam ni jàpp naa ne bëriwut a gis dama am sama waajur bu baax boo xam ni dara yéem lu dana wax ne ñëpp a ko yéem sëñ Moas Mbakke dama wax ne ñëpp ma yéem waaye di sëñ Mamour Jaara day mooy ki ma gën a yéem ndax topp sa rakk loolu du lu yomb maanaam koo xam ni rakk la ci yow nga mën a jébbalu ci moom ànd ak moom def ko kilifa loolu sëñ bi mësifu koo xam ñi xam lépp mooy koo xam ne say waajur lay doon wala sa mag wala sax mën nga ko mag waaye ngeen bañ a bokk waaye koo xam ne yéen a bokk wenn waajur ndey ak baay ba noppi wëlbati ko topp ko loolu moom lu jafe-jafe la loolu maanaam ku yàlla rek ñor mooy man loolu koo xam ne yàlla rek moo ko ñor te moom lay wutit ci lépp moo man lu mel noonu moo tax sëñ Mamour Jaara di ko jafe yàlla defit xëy na teel na fee bàyyi ko waaye mag ñi daa nett nañ lu bari ci moom li ci gën a fés rek mooy njaboot gii ko yàlla boole ni ci sëriñ bi demee rek noonu la ci demee te mooy taxawu njaboot gépp gis nañ ñim bokkal baay ku mel ne sëñ Cheikh Coro loolu yi mu wax ci moom wax ne teel na noo ñàkk sunu waajur waaye moom taxoon na ñàkk gi ñu ñàkk sunu waajur yëgunu ko faqad naa qablu walidana walakin nasinaahu bihi kasbural xuyuur ne ñàkk nañ sunu waajur waaye moom taxoon na yëgunu ñàkk gi ñu ñàkk waajur ndax da leen a taxawu
loolu it boo seetloo borom Daarul Muxti loolu it la wax tallaahi lawlaahu kunna fi shafa jurufin haarin walam yanfalit timsun anil alami. mu am loo xam ni xam naa foofu lay jeexale lu am solo lu mat a bàyyi xel xam nga jamono ji dañuy gis ñoo xam ne dañuy wax ne la ak wilaaya kenn du ko doon wilaaya dëgg la kenn du ko doon ñi koy wax ñu ci bari dañ lay bëgg a indil ne la sëriñ bi jege ko taxul maanaam nga mën a donn mbiram wala yu demee noonu fekk loolu it baat la boo xam ne mën naa wér ci kaw gi nii waaye jege ko itam te def ni ñëpp def mën na la caa may nga amee ca lu kenn amut. gis nga ak nubuwwa sax moo gën a for gis nañ ci alxuraan wa warisa suleymaanu daawuda xam nga ke ko doon mooy sayyiduna suleymaan te doomam la xam nga sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam gis nga daana wax ne man kuntu mawlaahu fa hada aliyun mawlaahu allahumma waali man waalahu wa aadi man aadaahu wax ne aliyu mi di doomam ndax mook waajuram bu góor ñoo bokk ndey ak baay yaakaar naa te teewul mu ne sama képp koo xam ne sa kilifa la aliyu mi sa kilifa la gis nga zakariya sayyiduna zakariya la ma yarisu nii wa yarisu min ali yaquba te doomam loolu ñaanal kon jege bu fekkee ne yaag waaju baax ji ku baax ki jëroo fi ñëppi jaar maanaam nonguloo ko moom mën ngaa bañ a am ci moom dara waaye boo ko nongulee jëf li ñëppi jëf mën ngaa am lu kawe mën ngaa am ci ndono lu kawe itam gis nañ ba ci turuq yi rek ku mel ne Cheikh Abul Hasan Sadali ki ko wuutu ci tarixa bi xam nga mooy Abul Abbas al Musri Abul Abbas al Musri ab gorom la xam nga doomam la yoroon ku mel ne Cheikh Muhyiddin Ibn Arabi xam nga ka ko wuutu ca yoonam woowe moom it mooy Sadruddin Qunawi itam maanaam yaayam Muhyiddin ko yoroon xam nga Rabibu Ibn Arabi la ku mel ne Jalaaluddin Ruumi xam nga bàyyam mooy Baha Walad mi taalibe bi Najmuddin Kubra moom it gis nga bàyyam la doon xam nga donte jëf na itam muy dem rek ku mel ne Abul Fathil Wasiti mooy maami yaakaar naa Ahmadu Rafai wala yooyu Ahmadu Rafai moo jur yaayam kon wilaaya ak mbaax jege mënu la ko xañ waaye mën na la caa may itam ci bu fekkee jëf nga sama sëriñ bu baax ba dara wax ne bokk ak sëriñ bi tawféex ji ci ne mooy mi ngi mel ne suuf su nangu mbay la mooy am nga tawféex joo xam ni ju rëy la mooy am nga jéego boo xas ba dox mooy bokk gi léegi nag suuf su nangu mbay la Cheikh Abdourahmane sunu sëriñ bi moo ko daa wax nee na nag suuf su nangu mbay nag boo jiyee dara rek boo jéemee dara rek da nga daal di am loolu nag moo dal sëñ Mamour Diarra ak mboolem mbokki sëriñ bi sëñ Tuubaa daa am lu jafe-jafe ndax ay mbokkam dañ ko nangul am na gaañoo xam ni seeni mbokk dañ leen nangulut moo tax jëriñuñ ci moom gis nga Seydina Yuusufa alayhi salaam ña ko gën a jege dañuy wax ne uqtulu Yuusufa lañu wax faat leen ko ka ko gën a sori moom da wax ne akrimi maswaahu waaye ñi sëñ Tuubaa ñi ko jege moom ñoo ko nangul jaayanteeg moom la ma waxoon sëñ Fallu Mbakke mu baax ma wax ak sëñ Mor Roqe Buso ak sëñ Masamba ak sëñ Muudu Moustapha waxoon ne leen lii fi ne ak mbokk du moo koy maye du ma nijaayi kenn sëñ Mor Roqe Buso xam ne maanaam moom lay waxal leen du ma bàyyi kenn sëñ Fallu sëñ Munus Fa xam ne ñoom lay waxal du ma magi kenn sëñ Fallu sëñ Mbakke sëñ Masamba Mbakke xam ne moom lay waxal nga xam ne keroog lañ jaayante mooy ci Jolof kon bokk gi ñu bokk ak sëñ bi tawféex la xam nga day am ñoo xam ni dégg naa loolu sax ci jamono sëñ Tuubaa lañ ko daa wax day am ñoo xam ne mbokk gi yooyu dañ koy bëgg a woyofal ne maanaam sëñ bi kenn bokkut ak moom dara dégg naa ci jamono sëñ Tuubaa ci njaareem dafa am ku ma soon a joteeg benn mbakke ne ko yow da may wan ne maanaam li nga bokk sëñ bi daal moo tax waaye sëñ bi amul mbokk sëñ bi bokkut ak kenn bañ ko waxee ba coow li agsi ci sëñ bi nag sëñ bi da leen wax ne ñi koy wax de dama bokkut ak ñoom dara rek moo tax ñu koy wax waaye nag képp ku ma bokkalit la nga baax le képp laa bokk yow waaw sëñ Tuubaa moom lu baax rek la Bàmba lu baaxul bokk ca yàlla taas ci barkeem ak barkeem borom bis bi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf sëriñ Ahmadou ci taaliix bu am solo bi nga xam ne andi nga ko macha allah day mel ne mënutoon a ñàkk. ñu ngi la ciy sant bu baax a baax di ñaan suñu borom gën a dëgëral taxawaay bi bu baax liggéey bi ngeen di liggéeyal sëriñ bi ci toolub lislaam bi ak ci toolu yoon wi suñu borom gën leen ciy tëbb kàttan ba ngeen am ci lu kawe seen njortu ci barkeb sëriñ bi. kon day mel ne ni ko sëriñ Ahmadou waxee ak sëriñ Issa niñ ko waxee ñoom ñëpp liñ doon waxtaanee génnul rek ak mbaax aku yiw aku wilaaya yooyu nag day mel ne suñu boroom ay xool ko ko neex mu cërale ko waaye sëriñ bu mag bi ak fi mu bokk moom mbaax ak wilaaya suñu boroom defal na leen ci cër bu rëy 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 boo xam ne ku bokk ci ñoom walla nga leen di tuddoo war nga xam ne am nga aw sas wu rëy rëy woo xam ne du tolloog ku bokkut ak ñoom walla ku askanawut ci ñoom. mu mel ne li sëñ Ahmadou doon wax léegi ci bu fekkee da nga bokk ak ñu baax ñooñee nga bokkal te ñuy ñu baax lu baax la mën nañ la caa wàll maas la ci ba nga am ca dara waaye nag lay tax nga mën caa am ay daraja yu kawe muñ la ca maase yi da ngay fexe góorgóorlu xeñtu seeni jeexit teg say tànk fañ tegoon seeni tànk walladina amanu wattabaatuhum zurriyatuhum bi imaanin alxaqna bihim zurriyatihim wa ma aladnahum min amalihim min shay. ñi gëm yàlla tey jëf-jëf yu baax ñi bokk ak ñoom bu ñu ñëwee jaar ci yoon wañ jaaroon rek lañ def lu mu tuuti tuuti itam yàlla dana leen yéege ca ñu baax ñooñee ñu bokk. waaw loolu yaakaar naa leer na te sëriñ bi moom ak i bokkam ni ñu ko waxee woon léegi suñ yoonus li ma doon tudd léegi xasiide googu mu doon taggee sëriñ Mamor Jaara wax na ko ci daf cee wax ne awla abaauhu awliyaun kulluhum sulaha fa ni'ma ma nataxu turran wa ma rafaahu loolu la wax waaw awliyaun kulluhum sulaha fa ni'ma ma nataxu turran wa ma sanaaw. waaw kon loolu day firndeel rek li sëñ Ahmadu doon wax ci wàllu wilaayatu gi ak ndonale. mu mel ne kon ñi ngi agsi rek ci fi ñu war a jeexale jotaay bi muy ay kàddu rek yoo xam ne kàddu yu sant la ak kàddu yu ngërëm yu bàyyikoo ci sëriñ Mamor Mbàkke Hamdi ak mbooleem njabootuk sëriñ Hamdi gi mu àndal di dundal bis bi fii ci Mbusoobe. sëriñ Mamor nee na ci turam ak ci turu njaboot gi yépp mi ngi sant mbooleem ñi nga xam ne ñëw teew ànd ak moom bis bi jegee ba suñ jonni tey bokk yeeg wëllëre yeeg soppe yi fu ne waaye jóge na fa ñëw ngir nemmiku ko ak ngir ñëw ziyaare si ko. loolu nag nee na gis na ko bu baax a baax gis na safoo gi gis na yitte ji gis na itam wax dëgg yàlla maanaam fi ñu ko teg ak niñ ko jàppe ak niñ ànd ak moom bis bi. nee na loolu mi ngi leen ci ñaanal bu baax a baax a baax di ñaan jéego yi dem yi jéego yi ñëw yi yàlla na ko yàlla def muy barke jéego yi dem yi it yàlla na ko suñu borom def muy ak yëkkatiku daraja. nee na mi ngi sant ñëpp mi ngi gërëm ñëpp gis na ñëpp day ñaan rek li yàlla diggee ci ku jokku mbokk suñu borom tabaaraka wa taala defal leen ko ci barkeb sëriñ bi ak ci barkeb sunu maam ju baax ji nga xam ne moom la ñuy fàttaliku. di sant ñëpp di gërëm ñëpp waaye nag moom Sëriñ Mamor nag dañ koy sant cantuk boppam di ko gërëmuk boppam di ko ñaanal ndax taxawaay yi nga xam ne am na ko di ko liggéeyal lislaam di ko liggéeyal Seexul Xadiim ci yoonam wii ay taxawaay yu rëy rëy la yu kawe kawe la yoo xam ne ñëpp war nañ koo ñaanal bu baax a baax a baax suñu borom gën koo tëbb kàttan gën koo yokk wér ndax mi ngi yàkkali njàngalim sëriñ bi mi ngi koy leeral ci anam goo xam ne ñëpp a ngi ciy jariñu ñëpp a ngi ciy xame luñ ci xamewutoon. kon nag loolu liggéey bu rëy rëy la boo xam ne taxawaay bi mu ci am wecc na ay junni. kon nag loolu dañ ko ciy ñaanal ñaan goo xam ne ci suñu xol lañ ko tibbe di ñaan suñu borom gën ko ciy dëgëral gën a yokk kàttanam gën a yokk wéram ba fa mu ci bëgg a àgg mu àgg ci sax foo xam ne fu kawe njortam la loolu lañ ko ci
ñaanal bu baax a baax di sant ñëpp nag nañ ko waxee nee na mi ngi sant bu baax bokki boppam yi nga xam ne ay bokki dëkkandoom la yu mbokkal dëkk fii ci Mbusoobe yi mbokki Mbusoobe yëpp ci waa kër sëriñ Moolaay Buso moom sëriñ Mbàkke Buso waa kër sëriñ Njaaña Buso ak mboole mbokki Mbusoobe yi mu dëkkal fii yëpp mi ngi leen di sant bu baax ci seeni taxawaay ak seeni teewaay di sant bu baax a baax it nag waa kër maamam ji waa kër sëriñ Abdou Salaam Buso ci njiital sëriñ Abo ak sëriñ Masamba ak waay juróom yu jigéen yi nekkal ci kër gi ak boole mbokk yëpp rek mi ngi leen di sant bu baax ci seeni taxawaay ak seeni jëf di sant bu baax ñi nga xam ne it ñoo fi teew rawatina nag bokkam yu baax yi di ay woroomi xam-xam nga xam ne ñoo bokk tool bi di liggéeyal sëriñ bi di yaatal am njàngaleem sëriñ Ahmadou mi ak sëriñ Isa ak sëriñ Murtada Silla ñoom ak sëriñ Assane Diouf ak boolem ñëpp nee na mi ngi leen di sant bu baax gis na ñëpp mi ngi leen di sant di leen gërëm bu baax xam naa kon bala ñoo àggale dañuy jox rek sëriñ Isa dafa am nee na kàddu yi rek yu mu bëggoon a jàllale insha allah bismillah. ok jërëjëf sëñ Xaadim jërëjëf sëñ Ahmadou kàddu gi de ay kàddu yu seera rek la ak cant ci sëñ Mamoor mi nga tudd léegi ci taxawaay yu am solo yi mi taxaw xam naa duma ci sori ndax wolof day bañ ngay wax nit ci ay jikkoo ki jëf ba noppi wax ji lor yi di ko dal loolu dañu wax ne baaxut mag ñi dañ koy bañ waaye seere rek ci moom luñ xam ndax suñ borom boole nañu boole koo xam ne mi ngi bëgg a amub diir te yàlla dogal na itam borom xam-xam dañ daan wax ne bokk na ci yi nga gën a mën a xame ni dëgg ngeen séq alal wala ngeen séq tukki ngeen ànd tukki te yooyu yëpp yàlla dogal na ko yàlla dogal na ne bokk nañ ànd tukki nekk Maroc di jàng dëkk ñaari at yoo xam ne ñoo bokk bennum nekk boo xam ne maag moom dong ñoo bokk ci néeg ba dëkk fa ñaari at loolu kon yaakaar naa war na maa xam ci moom dara te diiru lañ bokk nekk lépp la ma mën a seere ci moom mooy melokaan wii mooy melokaanu njub ak mbaax am diine nangoo jaamu yàlla nangoo góorgóorlu ci liy ndonoom muy jaamu yàlla ak njub ak tënku ci njub ak bëgg lu baax ak it nangoo sonn ci nit ñi ak yor jikko ju rafet ba barab biñ ne ay nit ñu wuute lañ fi bokk nekkal ñu jógee Sénégal gii ci ay turuq yu wuute waaye mujj na maanaam daa mel ne ñëpp daal moom sëñ Mamoor seen doy bàjjan la te moo ne moo jiite woon ñëpp booba waaye mujj na mel ne ñëpp seen doy bàjjan la te am na ñoo xam ne bu ñuy wax wolof yi ñuy wax sax du wolof yi set lool waaye ñëpp mujj jaxasoog moom kii man la dal te loolu lépp jikkoom ju rafet rek moo ko may Samas gii am na ci ñoo xam ne boo leen laajoon seen tur duñu leen xam am na ñoo xam ne bu ñu leen taxaw leen ngóor si num tur duñu xam ndax jëflantoo ak ñoom seq ak ñoom dara waaye moom jikkoom ju baax may na ko loolu naar yaag ñëpp itam noonu loolu moom lu ko yàlla baaxee la jikko ju rafet nangoo jëflanteeg ñëpp nangoo wàcc ba tollu ñëpp di jëflanteeg ñëpp itam ci jikkoom suñ borom baaxee ko lool it nag loo xam ne moom ci li ma gën a nawee la bokk mooy bëgg Sëriñ Tuubaa loolu xam nga ci waxtaan yi muy def nit ñi di ko seeree ka kii waaye am na ci loo xam ne ñoom duñ ko xam waaye man xam naa ko ku yàlla taw feexal ci bëgg Sëriñ Tuubaa la moom lool sax bëgg gu kawe te dëggu ci moom itam boole ci bëgg gu kawe te dëggu ci moom kon daal taxawaay yii muy taxaw ci yoon wi it lii ñu ciy séen moo ci gën a ndaw waaye bari na lu mu ci taxaw ci ay jëf yu am solo te kawe yoo xam ne diggam ak yàlla rek la ñoom ko seqal doonul lu muy fésal doonul lu muy wane kon ku mel noonu nag li ko mat a defal rek du sax kàddu yi may wax ak yëpp waaye dama koy wax rek ngir ñu roy ci waaye li ci des mooy li ko mat a defal dëgg mooy ñaanal ko yàlla fanu gudd ñaanal ko yàlla wér ñaanal ko yàlla mucc ci ndog yeeg pakk-pakk yeeg mboolem liy teqe ci yoon yëpp suñu borom musal ko ci te àggaleel ko lii ak bëggam di yéeneem itam ci sëriñ bi ak yoon wi moo am ci la kawe njort ci barke Cheikhul Khadim te ñu ànd ko asalaamaaleykum wa rahmatullah macha allah jërëjëf sëriñ Issa kàddu yi am na solo lool. sama mas gi fi ne suñu Mamoor seen bàyyi la
waaye fi ne daa mel ne maanaam sama place su baay la ma taxaw maanaam sama baay ab jàmm ma ay doomi nijaay ki damay bàjj na waaye daa mel ne man la far jël wecc ma loola. macha allah jërëjëf sëriñ Issa kàddu yi seere yi am na solo lool te it mel ne mënutoon a ñàkk waaw sëriñ Ahmadu ne ñëpp la ko waxal waaw macha allah te muy kàddu yi seere yoo xam ne ku ko dégg xam ne ci xol la bàyyi ko te it ñun ñi bokk ak moom dëkk fii di ay bokkam itam wax dëgg yàlla loolu rek lañ xam ci moom muy bëgg lu baax ak dox ci ak njub ak bëgg sëriñ bi ak nangoo sonn ci doomu aadama yi di leen xidmal loolu rek wax dëgg yàlla lañ xam ci moom kon nag dañ ko ñaanal rek suñu borom yàggal ko fi baax. xam naa li ñuy tooñee sëriñ Ahmadu rek mooy di fàttali ne sëriñ Mamour ci biir mbusoobe yi la yaroo sëriñ Abdou Salaam Mbusoo ko yar waaw kon waaw day mel ni waaw produit mbusoobe la waaw waaye loolu lépp ak cant la rek tawfeex la rek waaw dañuy ñaanal waaw macha allah waaw macha allah kon nag ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan yàlla nañ ko yàgg teewee rek te lépp ànd ak tawfeex ak wér ak sago ci barkeb sëriñ bi ak ci barkeb mag ñu baax ñi nga xam ne ñoom lañ doon fàttaliku ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu